asalaamualeykum maa ngi nuyu ñëpp fas yéene yëkkati ay kàddu ngir waxtaan ak samay bokk yi ma bokkal réewum Sénégal ak fu nu mën a nekk ci àddina bi. waxtaan wi nag ñetti tomb rekk la. bi ci njëkk day jëm ci ki jiite réew mi, bi ci topp day jëm ci Ousmane Sonko mii nga xam ni ñi ëpp ci réew mi am nañu yaakaar ci moom. tomb ñetteel bi nag mooy lan moo war a doon sunu taxawaay nun waa réew mi nga xam ni réew meenu ñor. kii nga xam ni tey moo jiite réewum Sénégal ak ñi mu àndal bi nu dikkee ci réew mi ba léegi ñu ëpp ci nit ñi te mooy ñi àndul ak ñoom ci fitna lañ dëkk, ci mettit lañ dëkk, ci gàcce lañ dëkk ndax ñi ngi leen di toroxal, ci ay xat-xat yu metti lañ dëkk, ci dee ak dëj lañ dëkk, ci tëj kaso lañ dëkk, ci laago lañ dëkk. ngir lan? ngir nguur goo xam ne nii danga cee ngoy yow ak ñi nga àndal ne faw rekk du ngeen ko teg ci yeneeni yoxo lu dul ne yoxo ya ngeen ko bëgg a teg day dëppook yéen seen gis-gis ci bu ngeen fi jógee dara bañ leen fay fekk. loolu nag muy loo xam ni lu law la ci réewi Afrique yi, ñu ko daan dégg it ci réew yu baree bari ci nii nga xam ni noonu la demee Sénégal. tey nag agsi na ci nun. léegi nag day baax nu xam lan moo ci war a nekk nun suñu taxawaay, waaye loolu dinañ ci dikk ci kanam. kii nga xam ni moo jiite réew mi moom moo waroon a doon ki ëpp yërmande ci waa réew mi ngir jaar-jaaram, ngir fi ko suñ boroom jële ak fi mu ko indi tey. nga xam ne moom xam na lan mooy ak ndóol, xam na lan moo nekk ci jafe-jafe, xam na lan moo nekk ci ndékki te doo añ te doo reer, xam na lan moo nekk ci dundu góor-góorlu nga xam ni sa njël sa dépense ci bis bi nga koy lijjanti walla bu ñëwee suba la ngir mën a dundal sa njaboot. loolu lépp dund na ko ak ay waajuram. kon moom moo waroon a gën a xam keneen ku dul moom coono yi nga xam ni nii am na ci réew mi. li waroon doon yitteem warta woon a weesu lu dul bu dikkee xool ana nan lay saafaraa jàngoro saa Sénégal yi, ana nan lay woyofalee seenu yan, ana nan lay doxalee yërmande ci askan wi. waaye mu dikk yées képp ku fi ñi musa jaar moo la yées ci aw doxalinam moom ak ñi mu àndal. loolu mooy dëgg. xoolul fi ko suñ boroom jaarale fépp ba tey mu def ko njiitu réew mi, déedéet. sant ko ci gërëmu ko ci ndekon nii réew mi demee du ni demee. nu jël réew mi nag aakimoo ko. moom mooy ki nga xam ne nii moo fi njëkk a woote te joxewul carte d'identité. loolu xew na ci Sénégal. moom Macky Sall mu doon premier ministre, élection jot mu dem woote ne du yóbbuwul carte d'identité te nanguwu koo joxe ba daa mujj woote ci doole, mooy par force.
Macky Sall mii amut lu mu waxul diggante 2011 ak 2012 laata muy jot nguur gi lu ne wax na ko Ablaye Wade waxu fi lu yées lu ko Ousmane Sonko wax woona ndaw ñi ci mbedd mi nee na dañ koy jëlee ji palais nee na du fi amee 3e mandat lu ne def na ko biñ demee ba ay bakkan rot ci fukki nit ak ñaar ñàkk ci seen bakkan bañ na yëf yi dal na ku ne bokk moom daa dugg àll bi dugg Sénégal gépp fu ko neex mu aw fu ko neex mu dem moom ñi mu àndal te dara du leen ci fekk kenn du leen teree dem kenn du leen teree dikk léegi nag mu ne moom lan ko mayoon du ko may ñi nga xam ne nii ñoom la séqal langue politique gu Sénégal nee na lan ko bàyyee woon ci sagoom du leen bàyyee ak ñoom ñu am sago loolu moo ko yóbbee ci ku yëngu mu jug tëj la ku bokkut ak moom gis-gis mu tëj la tey daanaka lu mat 500 ndaw soreetu ko 500 nit jàpp nañ leen tëj leen te mooy presque 500 personnes 400 et quelques ñu ngi ci kaso bi ci ñoom am na ay journalistes ak ñoo xam ne nii dañoo def rek ay publication Facebook kon kii moom wane na fi mu jëm te fi mu jëm nag mel na ni démb lu baree bari leer na ci ndaje moomu amaloon ñu ne dañuy waxtaan ngir jàmm delsi ci réew mi la fa tukkee it ñu baree bari xam nañ ko te lañ fay mujj tënk it ñu baree bari xam nañ ko lan moo fa tukkee lan lañ fa gis njiit loo xam ni nee na da ngeen may ñaan rek ma may leen ci njëkk lan ngay maye lan lañ lay ñaan réew mi moomoo ko juróo réew mi jëndoo ko donnewoo ko ci say maam fekkoo ko ci say nejaay nga ni léegi dañ lay ñaan ngir wax la di li la yoon mayoon kat mooy ñaari kay kon fegal nga ni déedéet dañ lay ñaan ngir nga bañ a ayawaat nga teg ko fan ci dara lu dul bew ak jaay doole kese amul leneen ñu jël fa ay kàddu di jiiñ Ousmane Sonko di ko tëkkaleeg Hitler di tëkkale Ousmane Sonko ak Mussolini ku xam Hitler xam Mussolini di nga xam ni ñoom ak Ousmane Sonko mi ngi mel ni ndeyjoor ak càmmoñ jotewuñ dara nga jël ndaw ñi nga xam ni topp nañ ko di xeex nga tuddee leen ay fasciste kon yéen fi ngeen jëm xam nañ ko ba noppi Macky Sall lim ci teg du lenn lu dul ne lu ne jaral na ko ngir mu teg Ousmane Sonko ci yoon donte tuddul turam waaye li ñuy wax ne junj doy na boroomum xel kon moom fi mu jëm xam nañ ko li mu nar xam nañ ko te tey firndeel na ko ci lan donte nee nañ siiful Adji Sarr jotewuñ dara waaye danañ ko tëj 2 atu kaso yoo xam ni daf koy tëdd ci koo xam ni nee nañ deful dara fan lañ ko teg fenn fu dul jaay doole nu ne kenn du ko wax man Ismaïla danaa bokk ci ñi koy wax ba bu ëllëgee ak lu mën a xew moo xam fii la bu ëllëg mboor histoire di nettali man bokkoon naa ca ña waxoon man te bu jug jotee danaa bokk ci ñuy jug ndax ñett rek la mooy boo gisee lu jaaduwul benn nga am kàttanu jële ko fi wala nga am saw làmmiñ mën a wax nga wax wala nga naqarlu ko soxol te naqarlu soxol mooy bi gën a tuuti maa ngi boole naqarlu ci sama xol
ak di ko tudd ci sama làmmiñ te bu ma amoon kàttanu jëlee ko fi danaa ko fi jële kon Macky Sall li mu bëgg mi ngi koy bëgg am ma ñëw nag ci Ousmane Sonko réew mi moo ko jaral ni mu ko waxee noonu la amee mooy lu ko dal bëgg réewu Sénégal moo ko ko yóbbee bëgg réewu Sénégal moo waral ñu fekk ko fa muy liggéeyee jaay ko doole dàq ko mu boole li ko neex ak li ko naqari dem uti baatu askan wi ba am ko bi mu amee baatu askan wi dem ca ngombalaan ga te mooy assemblée nationale nekk fa jàmbur nekkal fa askan wi di leen yee ju bëree bëri ci liy xew wane fa taxawaay bu dëgër ba ñu bëri ci askan wi xam ni ndekete politique war naa mën a mel nii ndekete ku mel nii am na ci politique ndekete ñun suñu bopp ci yim yi lëndëmoon yu bëree bëri tey leer na loolu kan moo ko def Ousmane Sonko ci moom la tàmbalee fee muy liggéeyee ni mu fa tàmbalee ba ni mu fa jugee bu doon am na dërëm buñ ko fay topp kon nguur gi sukkandiku na ci bu yàgg ba daa di koy faagaagal sukkandiku na ci bu yàgg ba faagaagal waaye amul benn dërëm buñ koy topp koo xam ni sa soxna daa feebar nga war koo jëndal ay garab yor ñaari junni ak juróom benn téeméer 13 000 francs ñu jox la ay dig maanaam ne la kaay ñu ger la corrompre la ci ay millions nga lànk te yow yaa ngi am jafe-jafe jënd ordonnance loolu nii mën na mel ni lu yomb ci dégg waaye lu jafe-jafe la ñaata nit ñoo jaay seen ngor ngir alalu àdduna loolu Ousmane Sonko def bëri na kok bu ci tolloon du ko def ñaata nit tey loolu ñi nekkoon démb ànd ak Macky Sall di ko riitil ak di ko xalamal rek doy nañ ci misaal mooy jël alalu réew mi di ko paajoo di dundee ger Ousmane Sonko daa aw fu leer nañ ndaw ñi am ci moom yaakaar mu wane ak njub ndaw ñi am ci moom yaakaar mag ñi am ci moom yaakaar réew mi am ci moom yaakaar muy xeex di xeex ba dem ci jongante palum njiitu réew yi mii ñu génn mu jël ñetteelu toogu gi jël 3e place ci élection présidentielle yi ñu weesu ñu ne nag kon jot nañu faagaagal ko balaa élection yii di ñëw ndax kii ci élection 2024 yi buñ ko seetaanee dana jël réew mi te bu jëlee réew mi du baax ci ñun lu tax du baax ci ñun ndax ay njublang lañu ay wurujkat lañu ay sàcc lañu te yooyu yëpp bëgguñu bu nu fi jógee ñu woo leen ne leen kaay leen nu xool ana nan ngeen yore woon réew mi dañ leen koo dénk kenn mayu leen ko kenn saraxu leen ko nit ku nekk nag bu ñu la dénkee day jaadu bu ëllëgee nga leeral liñ la dénkoon kilifa gu nekk sàmm nga ca ña nga yilif te bu ëllëgee dees na la laaj ana nan nga leen sàmmee woon léegi ñoom ñi ñu ne duñ leen laaj fii ana ñoom nan lañ sàmmee réew mi nan lañ yoree alalu réew mi lu tax njàng meeg njàngale mi nasax lu tax yaale gi muy transport bi nasax lu tax yaxantu muy commerce bi nasax lu tax napp gi nasax lu tax mbay mi nasax lu tax dund gi seer luwaas kenn waxaalewu ko lu tax paj mi nasax
ñu ne kenn du ko fi waxe bu ëllëgee kenn du leen laaj. politicien bu doon millionnaire doon milliardaire loolu Afrique rek la am. Afrique kese ngay gis politicien bu doon millionnaire wala milliardaire ñoo xam ni nii bi ñu nekkee ndaw ba nii ñu màggetee te mooy ñi fa newoon démb ñu ëpp ci ñoom ci waxtaan wa alalu réew mi la ñuy dundee. subhanallah, alalu réew mi la ñuy dundee. moo tax tey ñoom ñëpp tiit ndax kuy dëngal bis bu kuy jubal bëggee dikk ngir mën a saytu yëf yi faw mu tiit faw mu taqalikook sagoom ndax daa jubul daa awul woon ci yoon. kan moo jubal kan moo aw ci yoon mooy Ousmane Sonko. lam leen a waroon a wax yépp nag wax na leen ko. maa ngi gis statut yàlla bu yàlla nañ yàlla àtteeg Macky Sall yàlla na yàlla nangam yàlla bay sa tool. amul menn réew moo xam ne nii sunu boroom dana ko soppi te waa réew ma bugg noo soppi ko amul. wérd leen wàcce leen ay kaamil jàng leen lu ngeen xam waaye bu ngeen ci boolewul jóg yëf yi du sotti. mi ngi mel ni kuy wër ki bëgg liggéey toog ci der bi rek naan yàlla may ma liggéey te jugul wuti liggéey. danga naan yàlla may ma liggéey ba noppi boole ci jug wuti liggéey. loolu mooy wutal sunu boroom aw lay. mooy lan mooy réew mi dañoo bëgg mu soppiku kon dañuy jug ci réew mi soppiku dañuy jug xeex ba réew mi soppiku waaye duñ toog rek naan yàlla baax naag yàlla nangam déedéet. kilifa diine yi nan wax kilifa diine yi ña ca mën a wax nañ jàppee ni noonu lañ war a waxee nañ noonu fañ jàppee ni foofu lañ war a waxee nañ foofu. waaw bu dee loolu lañ ci mën loolu doy na. léegi ñun waa réew mi nag kon lan moo war a doon suñu taxawaay mooy taxaw tem ci ñu bañ a faagaagal Ousmane Sonko. taxaw tem ci ñu bañ koo xañ ay àqaam ndax moom ay yelleefam def na ko de def na ay devoiram kon lu tax ñu bëgg koo xañ ay droit. bu ngeen seetaanee nag na Senghor defoon Mamadou Dia noonu la Macky Sall di def Ousmane Sonko mooy tëj ko fàtte ko ñu wax ci ay fan ñu fàtte ko ba foofu ba mu fay génnaalewu fa ay gët daa silmaxa yàlla na ko yàlla yërëm. te Ousmane Sonko wax na leen ko de bu ngeen seetaanee nag ba Macky Sall tëj ko te dara am kenn yënguwul kenn jugul ñépp di statut bàyyi leen statut yi jug leen génn. jarul taal kër jàmbur jarul taal oto jàmbur jarul yàq alalu jàmbur ku ne na nga génn bàyyi leen sol yu xonk yi sol leen yu weex tàll bañ xam ni jàmm leen yëkkati na ñépp sol lu weex génn doon wenn say taxaw temm ci ne Ousmane Sonko kenn du ko faagaagal ndax buñ ko faagaagalee faagaagal yaakaaru askan wi buñ ko faagaagalee faagaagal li nga xam ni nii mooy li nuy séentu sunu ëllëg kon lu tax loolu nu war koo seetaan ñi ëpp ci sa Sénégal yi muy sénégalais yi danoo am yaakaar ci moom loolu nag ay jëf moo koy mottali taxaw temm moo koy mottali lii ko dal ku mu daloon sa baay mbaa mu dal sa mag mbaa mu dal sa rakk mbaa mu dal sa nijaay di nga jug taxaw temm te nag ab jullit moom ngëmam du mat mukk li fekk li mu yéene boppam yéenewu ko moroom kon li nu yéene suñu bopp bu dee yéene nañ ko Ousmane Sonko mooy taxaw temm ci ñu bañ koo faagaagal taxaw temm ci ñu bañ koo faagaagal ndax bu ñu seetaanee ba ñu faagaagal ko moom mooy jeex na mooy ñii fi ne te amaluñu lenn njariñ duñ fi gaaw a jóge waaw loolu nag bu ngeen ko seetaanee du yàlla mooy ñëw di leen ko lijjantil déedéet yàlla jox nañu ay xel
jox nañu ay pexe mën nañoo nos mën a nocci mën a taxawal ay bir jox nañu kàttan kon li fi des mooy loo lii suñ boroom jox nu dog bu nu jugee jëfandikoo ko ngir réew mi dëgg am ci waaw loolu la ñuy booleeg ñaan yi dëgg amul Sénégal de dëgg amu fa kaaraange amu fa ak njub amu fa kon nanu fagaru nanu taxaw nanu wàllu Ousmane Sonko jot na de li wolof di wax naan nag lu waay doon jaay tey lay lamb moo xew ku mu neex di estati rek ak a naqarlu waaye na nga xam ni du faj dara li fi sës daal mooy jóg jàmm dëgg koy la ñi ne ci jàmm ñépp dañoo xeex seen jàmm ba am jàmm bañ jàmmal leen waaye du ay yàlla baax na ak muñ leen ak nañ dundee yaakaar déedéet loolu mayewul jàmm dee rek ngay def dee rek waaye lii dal Ousmane Sonko ku ne bu ko nattee ci boppam dana xam ni lii ñu ko teg du dëgg du yoon jekkul jaaduwut rafetu léegi nag kii fi ne moom faw ñu wax ko dëgg bokk na ci jihaad yi gën a mag mooy wax dëgg buur bu jeng te Macky Sall dafa jeng ñetteelu tomb bi nag mooy ndaw ñi mooy waa réew mi mag ñi waa Sénégal bu dee Sénégal jaral na leen bu dee yéen a ngi dund bëgg sa réew ci ngëm yàlla la bokk bu dee yéen a ngi koy dund bu yaboo ngeen jóg bu yaboo ngeen jóg wax ji bari na lool waaw waaye jëf ji néew na lool yëf yi nag ku mu neex toog ne dalagut sama kaw ba baa muy dal ci sa kaw dalagut ci sama kaw ba baa muy dal ci sa kaw ci ngay xam ne ndekete mënoo ci woon a mucc fi mu ne nii nag weesu na jamonoy artu atte moo fi des ak sot atte ak sot ñoo fi des waaye artu moom weesu nañ ko kon waa Sénégal ñi nga xam ni réew mi ñor na leen ñi nga xam ni suqali Sénégal ñor na leen ñi nga xam ni bëgg nañ réewum Sénégal xam leen ni xeex moo ci des waaw ñii nga xam ni nag moom mooy alkaat yi ngaan leen force de l'ordre et de défense ñoom xawma force de sécurité et de défense walla force de défense et de sécurité bu nun ko ci waxee baax na waaye xeex bi du nun ak ñoom waaye ñoom it war na noo dawal seen xel xam ne réew mi noo ko moom te dañ koo war a yor ci dëgg balaa yàgg dara nun ñépp ci nettali lañuy mujj nun ñépp liñ fi nekkee woon danañ ko digaale ak suñ boroom wax jii nag ñi muy laal mooy ñi nga xam ni am nañ toq ngëm ñi ngi bàyyi yàlla xel lu mu néew néew ñooñu la wax jii di laal waaye ñi nga xam ni suñ boroom daa dem ba mën nañ leen tuddee ay jullit ndax ñi ngi def li jullit ñiy def waaye ak njullit nekkut ci ñoom ñooñu wax ji du leen laal ndax sóoraale wuñ ëllëg ndax buñ ko sóoraale woon dinañ xool ci seen dox yiin ak ci seen wax yiin ak ci seen jëf yiin danañ ci sédd ëllëg waaye li leen ñor mooy àddina rek li teew rek tey rek
nguur gi rek ak nguuru. kon nun waa réew mi li war a doon suñu yitte mooy nu jóg, nu booloo, nu bennoo, bañ a déglu kenn ku nu naan toog leen, bañ a déglu kenn koo xam ne ni daf ñuy dàccloo, daf ñuy décourager loo. xam ni kii fi ne li ko fi mën a jële mbaa mu may Ousmane Sonko jàmm mooy ni ko Sonko waxee, te mooy jàmmaarloo ak moom, xeex ak moom. kon nag jóg jot na. wala fi nag dañuy faral di wax ni bisub dee bu taxawee ku dund doo gor, looloo wér. def leen ko ak jaamu yàlla. nun ñépp suñu jóg gi nañ ko def ak jaamu yàlla, nañ ci yéene ak jaamu yàlla, ngir bu ci suñu bakkan desee suñu boroom xam ni liñ ci jublu woon mooy réew mi jag, liñ ci jublu woon mooy réew mi am dëgg, liñ ci jublu woon mooy réew mi am jàmm. te jàmm dañ koy suuxat, te li koy suuxat mooy dëgg. ñii nga xam ni nag ñoo bokk ak waa nguur gi seen teraanga yi, bu ëllëgee ñoom ak waa nguur gi ñooy bokk seen mbugal ya. waroom xam-xam ak ab sëriñ seenu jaxasoo ak buur mooy na ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek, mu ngi mel ni weñ ak ay dem kër. waaw te weñ yi mooy waroom xam-xam yi, sëriñ si, dem kër gi mooy buur bi. naka jekk waroom xam-xam yi am xam-xam tey jëfe seen xam-xam ak sëriñ si ragal yàlla musu ñoo jaxasoo ko waa nguur gi. seet leen ko ci histoire, musu ñoo jaxasoo ko waa nguur gi ngir di sàmm seen ngëm ya, di sàmm seen leer ya, xam ni ñii ay naankat yi leer lañ, baaxuñ ñoo jigéen ñeeyam. ci koo xam ni dangaa bëgg dara ci leer dañ koy naan. kon ñoom ñi bokk ak ñoom seen teraanga yi bu ëllëgee ñooy bokk ak ñoom seen mbugal yi. ñi war a wax te waxuñu ñoom it bu ëllëgee la leen cay fekk leen ci. waaye ñi war a jug nag moom nañ jóg te bañ a déglu kenn. fi may daanalee samay kàddu nag mooy ñaan suñu boroom mu defal Ousmane Sonko jàmm. waaw na ko aar, na ko sàmm, na ko musal, na faagaagal mboolem fexekat yu bon yi nga xam ni tey ñoo ko toŋal, na naax saayal seeni pexe. yàlla na suñu boroom mbugal leen, yàlla na suñu boroom fitnaal leen, ñoom ñi nga xam ni ñoo féete ak aw fen, ñoo féete ak jalgati, ñoo féete akuk càcc. noo ngi jéggalu bu baax ci kàddu gi. jërë ngeen jëf.